jeudi nag xale yi bàyyi leen lépp lu ngeen jàppoon daal di toog ci télé bi tarkalla 17h ba 18h di ko seetaan ma daal di rëkk réew mi daal di yëngu xale yi dund noo tarkalla ma dindi stress yi tarkalla ñu daal di dund lu ñu neex daal di filaale maa ngi nuyu macha allah fa tubarikalla képp koo xamante ne kilifa diine nga fekk naa la fi nga toog jox la loxo di delloo sama taalibe di leen ziar di leen bége di leen jox seen wàccuwaay macha allah fa tubaarikàlla bége naa ñëpp ziar naa ñëpp rawatina nag sama sang ba bala ay sabri sëriñ Mbàkke maaram sëriñ Abdou Karim sëriñ Fallu nga xamante ne tubaar fa kàlla màggalu Kazu Rajab bu sëriñ Fall gi nag dañ koo dëgmal ñëpp commencé nag naan bandi kéwél nan ngay def ak sa sang bi bandi kéwél nan ngay def ak sa sang bi sama fan si ma naan leen nag suñu màggal gi teru na goog sëriñ Fall gi taalibi sëriñ Fall yëpp nañ fëx tubaar fa kàlla daal di wuti fan Touba laaw la cet wante nag tarkalla may ñaanal suñu càmmiñ yi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw yal na leen yàlla jàppale suturaal lañ ban dellu ci seen njaboot ak suñu mbokku jigéen yi caabi féete ginnaaw yàlla suturaal leen jàppale leen bañ dellu ci seen njaboot macha allah fa tubaarikàlla ñi tëdd ci hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp ak ñi feebar nekk ci kër yi yal na leen yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bandi géwél fekk ne képp ku toog ci biir saalam ci place yi ci marché bi chauffeur si dawal ak ñëpp ñi nga xamante ne tailleur yi law la cat jaaykat yépp ak ñi nekk ci biir kër gi ku ci nekk fekk naa la fi nga toog ziar la màggal la ne la nag tubaar fakal la 17h bu jotee xale yi dañuy nërmeelu law la cat ma leen di présenté nag sama xarit bi sama gan gi Blancheur Light tarkalla moom lay àndal tous les jeudis moom may gunge ci sama plateau xale yi daal di koy jël rëkk ko seen yaram yi éclate daal di mel nu leen neex ñu def jongoma tubaar fakalla kii ma yor nag ñanaa leen mooy sorom bi laaw la cat fattilan waaye nag kii mooy savon tarkalla visage bi ngeen di sëlmoo rek seen kanam daal di belli macha allah fa tarkalla kii ma yor nag mooy savon douche bi moom ngay sangoo laaw la cat sa yaram génne di nes yi xale yi di la rëkk naan la fan nga jëm nga naan leen Blancheur Light laa àndal bu loolu passé ma daal di lay jox macha allah fa tubaarikàlla sel de douche bi yéen a mën nag te wóor nag te ñeme fi ngeen jëm nag tarkalla bu loolu yépp weesoo nag tarkalla ma daal di lay rëkkal bu mag ak bu ndaw lee bi bu mag ak bu ndaw tubaar fa kàlla 7 jours nga rëkk ko réew mi daal di yëngu tubaar fa kàlla macha allah laaw la cet xale yi ku ko jëndul wëri ko tous les marché boo mënti dem am na fa boutique cosmétique boo mënti dem macha allah fa tubaarikàlla am na ko njëg gi yomb na xéewale na te gaam lu macha allah lay doom bu loolu yëpp weesoo mooy nuyu macha allah fa tubaarikàlla képp koo xamante ne yaa ngi waaj Kazu Rajab bu Tuubaa gi ak képp koo xamante ne yaa ngi waaj appel bi bëgg naa ñëpp ziar naa ñëpp kullukum kulim juum mbala doo matale tarkalla xale yi nag dama rëkk tarkalla émission bi xale yi daal di yuuxoo naan ma bandi géwél boobu ba tey yaa ngi xas jigéen ñi boobu ba tey yaa ngi wax ci jigéen ñi nañu sëy boobu ba tey yaa ngi wax jigéen ñi nañu muñ xasuma benn jigéen parce que man jigéen laa bu faral dee am ba faral di am sama mbokku jigéen ñi lay faral wante nag dëgg daa neexul tey kaani kooku tuuf tarkalla daal di toxoñ ay bëtam wante nag laaw la cet boo toogee ba enjoy booru minuit 1h boo toogee dégluwaat sama émission di nga xam ne faraluma kenn dëgg rek laay wax ku ma bëgg ma ànd ak yow ci dëgg wante nag tarkalla nii naa leen man sama émission kuy xaar ay bal doo ko dégg ku xaar lu ñaaw doo ko dégg damay teg ci yoon yee jigéen ñi yee góor ñi yee ndaw ñi yee mag ñi bu subaa ñu amee ci njariñte muy man ak sama bépp moroom tey nag ci ñan laa nekk góoru ñaari jabar yi ndax dëkk baa ngi toj ñëpp a ngi koy jooy góor ñi yor ñaari jabar dee leen yamale ndax nag aawo bi jiitu ci biir kër gi jural la sa ay doom kooku mënu koo fay aaw bi toog ci biir kër gi wàcc ci fukki atam ak ñett puusul paasul sëriñ teel wutulu far bu amee naqar war na ko toog ba dépasse bi doon téeméeri dërëm mu toog muñ ko ba nga mën a joxe tey dépasse junni mu fuutaan rootaan tarkal la jaay gerte caafam def lu ne fataaya lépp lu jeeg di liggéey ngir am ndam ci biir këram mu liggéey ko ngir am ndam ci biir këram yàlla ubbil la buntu wërsëg nga def el plus bi oto bi gaare ci buntu kër gi nga tekki ñaareel abandonné ko sa mujj du rafet an kay sa mujj du rafet jigéen dañ koy suturaal jigéen dañ koy sagal jigéen amul xel
ni weenam sëggee la xelam sëggee góor ñi rek ñoo leen mën a dolli góor ñi kese ñoo leen mën a yokk mais boo nekkee ak sa boroom kër ci biir kër gi tubar fa kàlla boo sangoo du ko saf soo parfum woo du ko saf boo taalee cuuraay du ko saf lépp lu mënti def ci àdduna xoolu ko lépp loo mën a def ci àdduna lijjantiwu ko lépp loo mën a def ngir bégal ko du loo xamante ne neex na ko ndax lan takk na ñaareel indi ko ci biir kër gi sama aaw bi dama koy totiré sama aaw bi dama koy sonal ngir mu découragé wu ngir mu génn kër gi ngir mu dem barkeb Serigne Touba Mbacké Cheikhul Abdoul Karim xam na ne boo ko defee bu demee dangay daw toppiwaat ko te fekk na ñàkk nga ko dangay daw toppiwaat ko góor ñi delloo si leen seen xel mbaa xam nga ne ku génne sa aawo ku ne ku fase sa aawo ku ne mooy génne nga sa taaw te macha allah taaw nag day doon li nga xamante ne ci biir kër dafa am secours taaw day li nga xamante ne mooy dimbali suba famille bi bari jom bari valeur. pourquoi yéen góor ñi jigéen ñëw bëgg la jural la say doom toog sëy muñ te yàlla tax soutenir ko jàppale ko ndax nag dangaa romb buntu kër yu bari ñëw biir kër ndeyam ak baayam ñu may la ko ci farata yàlla ak sunnas Muhammad pourquoi mënoo koo yor dëkkal ko dëkkoo ko jigéen ñett yi la am jigéen ñett yi la bu ko amee ci góor xolam day neex xolam day naay day yaakaar ne bu asamaan si doon wàcc mu téye ko góor gu la sagal góor gu la bëgg góor gu la yërëm bu ko jigéen amee ci góor yaakaar na ne ñàkkul dara wante nag jigéen danga koy jox li mu moom mu xam ne lii sama yëf la lii maa ko moom bokkuma ko ak kenn an kay góor dañ koy bokk góor dañ koy bokk ndax nag soo bokkee sa góor mu leer na la ne lii suba maa ko bokk kii day jël yëfam damay jël sama lëf loo man danga koy def wujje du dara bokk wërsëg la naroon ngaa dund ba dee te doo ko xam nar naa dund ba dee te du la xam kon bu leen yàlla boolee yéen ñaar ñëpp ngeen bëgg ci njaboot gu barkeel jàmmal leen seen jëkkër jàmmal leen seen jëkkër ndax seen jëkkër nag yéen ñi ci biir kër gi bu ngeen jàmmoo day jàmmoo te lu mu wuti da koy am wante buy xaar chaque jour appelu atte di xaar chaque jour appelu kalaame di xaar chaque jour appelu arrangement jéeg gi rus leen loolu rus leen loolu man de damaa rus a toog ñu may arrangé damaa rus a toog ñu may kalaame ndax nag xar day weesu mbote te taarkal la nag fi mu nekk nii xale yi kenn dofatul sëy boo ko mettilee mu mettil waaye nag boo ko neexalee day neex soo ko neexalee day neex bakkan nag jàmm la bëgg su ko mënee am jéej bakkan bii jàmm la bëgg su ko mënee am parce que léegi-léegi nga dégg góor ne awma jàmm sama kër xale yi lii xale yi laa xale yi yaa leen jur xale yi yow yaa leen jur xale yi buñ la jàmmalul xale yi buñ la sonalul kan la ñuy sonal dañuy dem ci baayu jàmbur di ko sonal wala dañuy dem kër jàmbur di ko sonal mais lépp yaay lañ koy teg mu nangu lool nag te tubaar fa kàlla bu situation changé jamono changé xale yi màgg nga commencé bañ lu naan maay seen baay maay seen baay day fekk nga jëfee baay gi maa leen jur day fekk nga jëfee jur gi parce que ku ci nekk xam na ne yaay seen baay waaye ndax xale yi bañ cay toll la ñu soxla woon yaa ngi koy def ndax bañ cay toll la ñu bëggoon yaa ngi ciy daw ndax bañ cay toll la ñu sentiroon yaa ngi koy def ak ñoom di nga gis doom ju jéppi baayam ngir na mu dunde ak ndayam gis doom ju sib baayam ngir na mu def ndayam gis doom ju bëgg baayam bëggamiwu ko ndax xoolin ba muy xool ndayam góor ñi sagal leen jigéen ñi suturaal leen jigéen ñi jàppale leen jigéen ñi nit amul lu dul néegu sëyam sa kër yaay lu mu yaatu yaatu sa néegu sëy ko dàq sa kër yaay lu mu rëy sa benn néegu sëy bi nga am moo la ko gënal may leen ñu jàmm soutenir leen ñu jàppale leen ñu barki démb dafa am ko ma woo ne ma Bandi Gueweul ma ne ko naa mu ne ma damay suivre sa émission chaque jour que jëfee day tax su ma paree lu bari dama koy fàtte ma ne ko ndax lan mu ne ma ndax lépp looy def danga koy misaal ci sa bopp ma ne ko te li ma bàyyi mu ëpp li may wax man Bandi Gueweul àdduna laay waxee ñëpp may seetaan te ñëpp ma xam image la kon loo ciy wax na nekk loo xam loo ciy wax na lekk loo mën loo ciy wax na nekk loo dund parce que nag image dëgg bala nga ko mën a wax di koy seetaan di ko sentir yow mi koy wax day fekk nga dund ko
day fekk yow mi koy wax nga dund ko. man damaa dund ci sëy lu nekk, damaa daj ci sëy lu nekk, moo tax su ma gisee kuy sëy sonn lu ma mën dama ko ciy def, lu ma mën dama ko ciy wax. jàppale la ngir nga gagné sa projet, jàppale la ngir nga am ndam ci sa projet, jàppale la ngir nga am ndam ci sa sëy. góor ñi jàppale leen ñu, yéene suñuy baay waaye ñoo leen jur. te yaakaar naa ne képp ku bëgg sa yaay mbaa nga sentir sa yaay mbaa nga jàpp sa yaay di nga sagal jigéen. jigéen ku ko sagal yàlla sagal la, ku ko teral yàlla teral la. wante nag maa yërëm góor guy toroxal jigéen, maa yërëm góor guy totiire jigéen. billaahi góor gu ko ci def di nga ko réccu te sa suba duñu rafet, sa suba du rafet, sa suba du rafet de. jigéen da nga koy sagal, jigéen da nga koy suturaal, jigéen da nga koy dimbali. mel ni yuusulum séeri xawaataal kooku tarkalla daa yërëm jigéen bàyyu maa awa. ah macha allah fa tabaarikàlla laaw la cet dëgg neexut nag. macha allah laaw la cet bàyyu sëriñ fallu séeri xawaataal jeeg bi nag tarkalla. ajaratu nday mbay la sa yaay tudd mbokk yaayu kombeek nogay ma nga fële nag laaw la cet en face nu mu tuddati corniche wàkki naan nimsaat bi bala ngaa egg ci géej gi sama xarit boobu nga xam ne oto bu mu defarul baaxul. lu oto ñànkar boo ko indilee laaw la cet da koy defar. tubar fa kàlla baax gën riis dimbali sa ndey yuusulum bu dee joxe barke kenn du la yërëm, waaye sagal sa ndey yuusulum bu dee joxe barke kenn du la yërëm. sa yaay jaa nga Tuubaa waaye merewu la. yuusu dangay daw ci sa yaay ji guddi ak bëccëg maa fekke dimb te ñime maa jombox lu ma xamut. sa yaay ji ñaanal la, sa yaay dem na nga des ak say bokk des ak sa famille kenn merewu la. ki nogay sa taawu ndey bi këram la fu ne. mbokk yaayu kombi luum, mbokk yaayu ngóoni macha allah fa tabaarikàlla. séeri alintaal jeeg bi, séeri Ousmane Ciss laaw la cat. ah yuusulum bul fëgg sa dënn bul gaaw ne mana lii lépp yaay ko waral ndax liggéeyu ndey pikir la ci doom dos yi egsi na te sa yaay ji dalaa gërëm, sa yaay ji dalaa ñaanal. séeri mare ma ngay defal la neex ba kenn laal la laaw la cat. góoru bandi kéwél yow xam nga ne woon naa la su ma la rëkkee ci télé bi xale yi dañuy yuuxoo, wante nag su ma la yekkee daali ku ko dégg dangay def naan wii noo doo ko dégg sama waa ji. ndax nag bari nga valeur bari nga jom, soutenir nga sa jabar, jàppale nga sa jabar, dimbali nga nag tarkal la ñi nga bokkal. yuusulum soutenir sa ay doom macha allah fa tabaarikàlla. bàyyi nogay waaye nag laaw la cat bàyyi maa awa nga baax gën riis mbokkum yaayu ma awa jóob sama waa ji nijaayu maa awa faal dëgg neexul tarkalla nijaayu rama saar ji defal la neex ba kenn laal la laaw la cet. sama waa ji kenn du yow ci mim réew baax nga gën nga risque nga bari nga valeur bari nga jom mécanicien bu mag bi kenn du yow laaw la cet. tubaar fa kàlla li ma leen di wax mu bëgg mu sagal jigéen ndax góor da ngay soutenir sa jabar, góor da ngay jàpp sa jabar, góor da ngay dimbali sa jabar. wante yor sa jabar def ak moom lu la neex dund ma tay dund li ma neex laay def déedéet. jigéen ku ko suturaal yàlla suturaal la, jigéen ku ko sagal yàlla sagal la. ngir yàlla ñi ñu yàllay booleel xamuñu fan la ak kan la, yal nañu yàlla boole kuy sagal jigéen, yal nañu yàlla boole ak kiy soutenir jigéen, yal nañu yàlla boole ak kiy dimbali jigéen. ndax nag jigéen ku ko teral rek yàlla daal di teral tubar fakal la macha allah laaw la cat. waaye nag maa ngi bëggee sama doom ji, su ma nee sama doom ji nag tubar fakal la dañuy toog daal di may déglu. Demba Daara ngoñ joor sëyna bu ñang jigéenu àlla aan waaye nag jigéenu Souleymane, jigéenu Papa Badiane, jigéenu Baara macha allah fa tabarikàlla, jigéenu Alen Wad laaw la cat ak ba tax xel nday ñang la sa bàjjen tudd. wante nag laaw la cat sama doom ji bari jom bari valeur sëyna bu ñang dundal wéral sama doom ji loo dund doyul. anta ña ngay sa bàjjen waaye mayay sa bàjjen waaye band gi walay sa bàjjen te bàjjenay bàyyi say bari nga jom bari nga valeur. mbokk ndayu mama aan, mbokk yaayu awa mbuub, mbokk yaayu bébé faa bul fëgg sa dënn bul gaaw ne mën a happy birthday to you, longue vie à toi, porte de bonheur. sama doom ji dundal wéral loo dund doyul. say borom ceeb bu neex bi, borom ginaar yu saf yi tarkala bu ma toogee Jamaa TV rëkk la réew mi dañuy nërmeelu. sama doom ji nga jël sa empreinte nag taf ko ci digg réew mi ni kenn ëppalewu ma ci, damay dund lu baax, damay def lu baax.
damaa bokk ci digg réew mi kon duma fi def daray manka ak kunka sama doom ji dundal laminay sa baay moom la ñuy jooy dundal wéral loo dund doyul waaye nag jobbe la sa yaay tudd faat seenay sa yaay mbenn saalay sa yaay waaye awa ngomay sa yaay sama doom ji dundal aji mi ñuy jooyee sa yaay yaayi abi galas sama doom ji borom mbuur mbokk ndeyu abi galas happy birthday to you longue vie à toi porte tes bonheur magi papa seen magi seexu saar magu Ayda Diallo dundal loo dund doyul tubar fakàlla macha allah laaw la cet ma dellu si waat nag ci góor ñi ndax nee naa leen tey góor ñi kese laay wax du ma tudd benn jigéen góor ñi rek laay toog fii dëkk leen réew mi daal di yëngu jàppale leen jigéen ñi sagal leen jigéen ñi soutenir leen jigéen ñi tubaar fa kàlla ñi ma nga xamante ni ñëpp ñu ngi naan bandi géwél bandi géwél bandi géwél noo koy defee bandi géwél noo ko mënee macha allah fa tubaari kàlla noonu rek laa koy waxee ndax nag li ma leen di wax saa su nekk kuy dund kenn xamu la boo deewee kenn du la jooy te dëgg du romb 30 ans dëgg du mës a romb 30 ans te pata sama dàqal pompiteer kun ci yóbbu tribunal bi sa avocat baaxee doo fa yàgg dukk xel la yomb xel la wante meles mooy waaja sama gars yi def leen lu leen neex ba kenn laal leen ma digaale ko ak moom laaw la cet ak bët ak xel tubaar fa kal la li ma leen di wax saa su nekk néegu sëy dafa xat ki nga bëgg rek nga fa mën a nekkal néegu sëy dafa xat ki nga bëgg rek nga mën a fanaanoon guddi gi yàgg na lool ki nga bëgg nag rek nga ko mën a bokkal maa ngi bëggee ñëpp di ziar ñëpp di tàggatoo di leen wax macha allah fa tabarikàlla beneen jeudi beneen émission li ci ngéwél gi ànd ak Blancheur Light bi ma àndal nag moom laa leen présenté woon tous les jeudis daf may gunge ci sama émission li ci ngéwél gi bongo yi daal di rëkk sabar yi daal di rëkk ñu daal di sajj baara mbay waykat yi ñëw bàyyiwuma benn fecckat bàyyiwuma taasukat yi bàyyiwuma waykat yi bàyyiwuma bongo maan yi képp kuy taxaw rek ci aar bàyyiwuma la am nga fi bis am nga fi jour am nga fi émission bu doy waar ñu daal di rek réew mi daal di yëngu ñu waxtaan ambiance continuer ma leen di bëggee mooy nuyu tubaar fa kàlla nag sama DG bi macha allah fa tubaari kàlla ak ñi nga xamante ne ni ñoo nekkoon ci régie bi maa yi bëggee ñëpp ku mel ne Aïssatou bëggee naa la ziar la ma belle tubaar fa kàlla image bi law la cat tar kàlla DG bëggee naa la ziar li la ñaanal yàlla gudd fan wér gu yaram ak xéewal gu bëree bëri saawaan baawaan ndax sa xéewal bu baree rek ñun suñu xéewal day bëri sa saawaan bu baawaanee rek macha allah dañ ci yëg suñu bopp allez bye bye beneen jeudi beneen émission ak li ci ngéwél gi ak kan bandi géwél lay doon tous les jeudis bëgg naa ñëpp ziar ñëpp beneen jeudi allez bye bye ak Blancheur Light